ginnaaw bi kéwél ñëwee ci lëkk jooytu ko ay jafe-jafem wax ko li nga xam ne moom la dund ak ñay ca dex ga ci seetaan gi ko ñay seetaan ba jësit lekk doomam moom ak njamala ak ñay ñoo àndoon noona nag la kéwél fippoo génn ci ñay ba set wicc ànd ga ñu àndoon ak seen groupe ba génn na ca waaye bëgg a ñëw fekk ci gaynde loola nekkoon lu jafe ci moom ndax gaynde dafa tàqaliku woon ak ñoom ginnaaw bu ñu ko waree ñoom daldi tànn ñay ànd ak moom gaynde nag xamal leen ne leen noppi naa ci aar leen sama yoon nekkatul ci yéen bu ngeen di loru kàddu googu nag moo jaaxal kéwél mi bëgg ku ko xettali aar ko ba du dajeek loraange yi ci àll bi waaye bëgg ku ko fayul jëf ju ñaaw ji nga xam ne jasit jëf na ko doomam ba mu xalaatee nag ñi gën a jege gaynde ñaar la ka ca njëkk di Bukki Nduur Sàmba mu xam ne kooka jege na gaynde ku yaatu ku ubbeeku la waaye saay-saay la ñaareel ba di lëkk seen mu gis ne lëkkat ku jàmbure la yoonam nekkul ci kenn te it du lor kenn mu daldi ñëw ci moom waxtaan ak moom jooytu ko ay jafe-jafem waaye lëkk jox ko ay conseil yu am solo noonu nag la kéwél daldi delloo ca àll ba wét lool lëg nag wéyal aw yoonam ngir dem seeti gaynde ba mu agsee ca gaynde nijaay gaynde mbir am na de waaw ndax léegi la kéwél jóge ci man joytu na ma ay mbir yu bari moo tax ma ñëw ngir wax ci ak yow lëg seen lan mooy sa yoon ci kéwél mi nga xam ne daf ñoo wor dem ànd ak ñay génn ci ñun ñu ni dem ñu génn ci moom ana lan la war a séq ak yow ba nga may ñëw di ma wax ay waxam lëg seen bul ma jaaxal waaw nijaay gaynde njaay jaata buuru àll bi déglu ma wax la li xew sama diggante ak kéwél ndax amul lenn lu ma lay nëbb lépp lu ma la war a wax dinaa la ko wax kéwél ci boppam dafa ñëw ci man ak jooyu metti nee na dafa àndoon ak ñay ak njamala ñu dem ca dexuk àll càmmoñ ba waaye musiba bu rëy dal leen fa ndeke dexuk àll càmmoñ ga ngandum jësit moo fa nekk jësit ja dafa tëb rekk daldi koy matt moom mu daw waaye niki noonu la daldi lekkee doomam ja mu ñëw nag di ma jooytu curki cam gis nga dexuk àllu càmmoñ boobu li tax ma tere ko mboolem rabu àll ya du jësit rekk jësit moo gën a ndaw ca la fa nekk ca loraange waaye am na fa yeew moo xam ne ngandum yeew la moo xam ne yeewu rab la maanaam bokkul ak yeew yi nga xam ci àll bi yeew bi day dund ci jéeri ji joor gi ak ndox mi yeew la bu mat a ragal te ngandum yeew la te li muy génn bariwul te jësit yi rekk la supporté la nangu ñu dëkk ak moom ca dex ga ñoom am nañ chance am chance moo waral dajewuñu ak yeew ma waaye bu ñu dajewoon ak yeew ma gaaw na gaawaay bopp kenn ci ñoom ñett du mucc baax na sax ba ñu yemee ci doomu kéwél waaye yow lii nga ma wax nii sa yoon nekku ci kéwél bu ñëwee di la ko jooytu ban njariñ la la amal nijaay gaynde kéwél ñëw ma rekk ngir di ma ko jooytu noonu dafa bëgg nga baal ko jéggal ko mu mën a dellusiwaat ci yow lëg seen toppal sama baaraam bi bu ma déggati mukk nga wax ju nu mel man duma xale bu ñuy foowee fu la neexee ñëw fu la neexee dem boo nekkee ci bànneex wan ma ginnaaw boo nekkee ci xat-xat bëgg ñëw ànd ak man googu ñàkk fayda kañ nga ma ko xamee bul waxaat
wëlbatikul nga dellu ci sa makkaan te bul ma waxti mukk xabaar yu nu mel. noonu lëg di dox ci àll bi waaye am yërmande lool ca kéwal xol ba ma ngi cay yëg yërmande gu tar ba ay bëtam taana fa muy doxee ma nga sëgg ne cey kéwal de musiba dal na ko ndax rabu àll yi mu nekkal bokk ak ñoom parti dañu ko tàmbalee wor te gaynde mi mu amoon yaakaar ci moom day gaynde perewul ngir ànd ak moom man de su ñëwaatee ci man xawma sax lan laa ko war a wax fi mu ne nii de jaaxle naa ci lool sax. noonu nag lëg daldi wéyal aw yoonam jamono boo xamee ne ñey moom ma nga jiite mboolem rabu àll yi àndoon ak moom njamalaa ngi ci wetam di ànd ak moom mu def ko bëkk néegam waaye njamala du ñépp gémmiñam wax la xewoon ca dexu càmmoñ ba ndax su ko waxee rabu àll yépp dinañu daw bàyyi ki nga xam ne mooy ñey ndax xam nañ ne moom kat matul kilifa ndax su matoon kilifa du seetaan jasit muy lekk doomu kéwal noonu nag ki nga xam ne moom mooy ñey daldi wax njamala ne ko njamala ndax wóor na ne kéwal dina tëj gémmiñam du dem mukk di jéem a yàq sunu der bi di wax ne ndax dañu ko seetaan ba jësit lekk doomam kéwal làmmiñam rëy na te bari na wax ndax dina noppi yaakaar nga lool njamala ne ko ñey man njortuwuma ne kéwal dina noppi de li tax ma njortuwuma ko mooy kéwal ba muy tàqalikook ñun wax ju tàng la wax ak ñun te dafa mer li ma gisoon de mooy nga bàyyi ko rekk ndax soo ko bàyyee même bu waxee man maa ngi sawet ma seede ne li mu wax du dëgg dafa génnoon taxawaalu ji ba ñu rey doomam mu ñëw bëgg ñu koo jiiñ waaye nag maa ngi lay ñaan rekk ngay bul jéem a wax ak kéwal dara ndax bëgguma problème di am seen diggante ñay ne ko yow njamala ni ma la gisee dangay jéem a aar ak di protéger ki nga xam ne moom mooy kéwal ndax dafa mel ni dangeen a bokk yow ak moom ndax kéwal kat xam nga ne su ma jàkkaarloo waatee ak moom dama koy rey moo tax ngay jéem a doxee sama diggante ak moom ak kaaraange ak kiiraay waaye day duma ko def dara waaye waat naa ci yàlla ne bis bu ma déggee xabaarub kéwal moom may waxal dara ci rabu àll yi na ko wóor ne bis boobu dinaa ko wër fu mu mën a nekk moo ko gisee dinaa ko faat dama koy joggi ak sama tànk rek mu dee benn yoon noonu njamala ne ko ñay yow mii di suñ kilifa de boo defee nii dinañu jaaxal tàmbali nag di wax ak moom ngir mu bàyyi kéwal waaye ñay su xoolee njamala xool bu dëgër rek njamala day tiit ndax njamala dafa ragal ñey ñemewu ko benn yoon noonu lëg di dox ci àll bi ànd ak sa ngéem ak waxtu ak jaaxle ci yërëm gi mu yërëm kéwal far dajee ak ki nga xam ne mooy bukki noonu bukki gis lëg na mu yërëmtaloo te ñoom ñaar ñoo bokk parti ndax ñoom ñaar gaynde lañu àndal noona bukki ñëw ci lëg ne ko lëg seen waaye yow lan moo xew lëg seen ba nga toog nii rek sa ngéem nii lu xew yow bari nga caaxaan de tey ba ma xëyee ba léegi gisuma la ci wetu gaynde ngay wareenu rek fan nga nekkoon ak lan moo xew da nga bëgg a tukki dem bitim réew wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet gaawal jokkoog Serigne Moustapha Sall yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar ndax dalay gis bu baax gis say mbir bu baax loolu tax na ñëpp ràññale ko ci réew mi ak bitim réew yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram dawal jokkoog Serigne Moustapha Sall mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko bu dee listixaar nga bëgg ci ñeenti téeméer rek la la koy defalee maanaam 2000 francs bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram
loolu nag ci ñetti téeméer rek la koy defee maanaam 1500. bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi nga bëgg ku la ko firil dawal jokkoog Serigne Moustapha Sall ci ñatt téeméeri dërëm rek maanaam 1000 francs mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. ci soxnaam taxaw mënul am doom mu bëgg a xam lan mooy sabab bi loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu suivre lu ko tàmbalee 1 ba 16 nga tànn benn numéro loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag loolu ci 3000 francs rek la koy defee. ngir jokkoo ak moom wooteel ci numéro téléphone bi 77 146 74 53 77 146 74 53 ak Serigne Moustapha Sall dara dootu leen ump ci seen i mbir ndax nag mooy li yokk seen i kaaraange tey dalal seen i xel. Bukki Nduur Samba sama mag nga ndax mag laa la jàppee waaye wóoluwuma laa wax lu xew ndax yow sabar goo dem soppi ko ab dëj sa yoon nekkul ci li ma lay bëgg a wax waaye wóor na ma ne su ma la ko waxee dëgg ci am wàll ndax xam naa sa jikko. ay waay lëg seen lu waral lu ñaaw man ak yow ñoo bokk parti ñun ñaar ñëpp ay ndawal gaynde lañ waaye yow gaynde léegi wàlli na la jikkoom danga bëri problème lool te compliqué. wax ma lu xew rek ma xam su ma xamee dinaa la ci jàppale ndax yow sama waay nga man ak yow ñoo far. waaw kay nag jàppale googu nag moo tax dinaa la ko wax gis nga ki nga xam ne mooy kéwal dafa ñëwoon ci man di jooy ne dafa àndoon ak ngay ak kéwal dem ca dexu àll càmmoñ ba waaye jësit génn fa dàq leen matt ko ci tànk daal di lekk doomam ba fi mu ne dafa bàyyi ñay génn ci ñay ba set wicc dafa ñëw ngir ma dox diggante ma gaynde ngir mu delluwaat ci gaynde ñëwaat ci ñun. kon loolu nga may nabb yàlla baax na waaw loolu de moom dëgg la moom ndax xam nga gaynde moom ku ànd ak moom di nga am kaaraange waaye ngay moom xam nga ne amul benn njariñ waaye bu dee loolu la moom garaawul bàyyil ma dem ca gaynde léegi ñaan ko njekk ndax mu jéggal ko kéwal mën a ñëw loolu moom amul benn jafe-jafe. waaw kay nag jërëjëf Bukki lii rek moo taxoon ma nangu la ko wax yow moo xam naa ne amoo caaxaan soo ko waxee di nga ko def ndax kéwal kat yërëm naa ko lool ak ni ñu reyee doomam nii mbir mi dañ koy nattu ci suñu bopp ku ne ci ñun bu ko lu mel ni daloon dana métti ci moom lool. kon baax na kon mën ngaa dem léegi wax ak gaynde waaye nag defal nànk de ndax gaynde boo fay jógee dafa xawoon a mer ndax bëggul kenn ku koy wax ci mbir mi. bàyyi ma dem man gaynde xamante nag moom fi ma koy jaar xam naa ko gaynde buur la te buur am na foo koy jaar dañ ko am bàyyi ma dem rek te ñëw. noonu nag la bukki gaawantu ñëw ca gaynde ba mu ñëwee daldi xamb taal bi ne ko gaynde yëg naa ne kéwal dafa ñëwoon ci yow ngir bëgg a bokkaat ci yow ginnaaw bu jësit lekkee doomam ndax seetaan gu ko ñey seetaan. gaynde na ko dëgg la léegi la lëg jógee ci man di ma ko wax waaye dama koo dàq mu ne ko très bien noonu nga def rek a baax bul ko xajal mukk ci sa wet te sax gaynde dangaa waroon a bàyyi kéwal mu ñëw comme dàqoon nga leen génnoon ci ñoom moom mu ñàkk jom ñëwaat ci yow bu ñëwee nañ ko tong-tong lekk ko fii nañ ko tong-tong lekk ko de. gaynde ne ko man duma tooñ kéwal ñemewul a ñëw ci man faaw mu jaar ci sama ndaw ba am sama ndigal door a ñëw ci man moo tax yow nag xam naa ne yàpp rek nga bëgg moo tax nga bëgg cee occasion na xam naa la demal nga doxi sa yitte yi tey damaa soxla sama bopp soxlawu ma wax ju bari. noonu bukki ci ñàkk jomam daal di daw dellu waaye avec grande surprise ndekete bukki moo comploté ak rab ya nekk ca àll càmmoñ. nekk seen ndaw di leen doxal est-ce que bukki ñëw ca àll càmmoñ daje ak jësit daldi ne ko jësit yow danga maa wor ndax fexe naa ba xàjjale rabu àll yi ba dégg naa kéwal ñëw na fi ba nga jàpp doomam ana sama wàll ci ndawal li. noonu jësit ne ko dangaa yàkkamti rek defal nànk bàyyi woon naa la fi benn tànk
maa ngi ko suul ci suufu dex gi ci ndox mi ngir boo ñëwee ma jox la ko ndax xam naa ne foo déggee xabaar bi di nga ñëw yow yàpp amoo ci ngor. bukki ne ko nag lii nga ma jox dafa ndaw li nga ma fi bàyyil dafa ndaw mënoon nga ma bàyyil lu bari ndax xam nga ni kat doomu kéwél du bari ndawal dafay tuuti lool. jësit ne ko demaatal nga continuer sa liggéey ni fi nga ko jàpp foofu rek la soo teggiwul sa tànk danañu am ndawal gu bari ci dex gi te doo ci feeñ benn yoon. noonu bukki daldi ree wane ginnaaw wéyal aw yoonam. cëy bukki foo ko xaarul woon rek nga koy gis. waa da ngay seet lii rek est-ce que mu nekkoon lu doy waar lool fi lañu yemale épisode 6 bi ñu jox leen dig daje épisode 7 bi lu yàggatul dara incha allah jërë ngeen jëf.